Cheikh Ndiaye Madické Dramé mbokk yëpp daal ñi nekk si groupe gi yëpp te dinu teewlu daal ñoo ngi leen di bégg bu baax a baax. donc fi ñu commencé information yi mooy Corée du Nord Volodymyr Zelensky dafa am benn interview boo xamante ni doon na ko def moom Volodymyr Zelensky interview boobu maa ngi nuyu baax na sama waa ji doomu Palestine maa lay nuyu bu baax di la bégg di la jaajëfal waaw. neen Volodymyr Zelensky benn interview boo xamante ni doon na ko def ak benn journal bu naan Lex Friedman dafa xamle ni Corée du Nord dina envoyé fan yii di ñëw dina envoyé lu tolloog 30 000 ba 40 000 soldats supplémentaires si guerre bi nga xamante Ukraine mi koy siq ak Russie Volodymyr Zelensky mooy wax. ba tax na nee na loolu yëpp boo ko boolee ak li mu njëkkoon indi 10 000 li mu indi woon dafay tolloog 500 000 soldats donc 500 000 soldats dafay tolloog mobilisation bi nga xamante ni Ukraine mi ngi ko doon def te mu tëkk ticc mu matal 500 000 soldats. ba tey bokk na si information Volodymyr Zelensky dafa ba léegi si. interview boobu nga xam ne defoon na ko bi ñu ko waxee ci affaire jàmm Ukraine mu ni moom am na yaakaar vraiment boo ci Donald Trump que ni bu ñëwee dana mesurer li nga xamante ni moom la bëgg a teg pour jàmm am te aussi tamit vraiment li nga xamante ni teg na ko pour jàmm am population Ukraine dinañ ko ci jàppale maanaam daal. li mu bëgg a wax mooy que ni Donald Trump idée bi mu jël pour jeexal guerre bi dafay doon loo xamante ni lu arrangé Ukraine la moom la bëgg a wax foofu moo tax moo xam le ni idée boobu nga xamante ni Donald Trump teg na ko pour guerre bi arrêté am na yaakaar que ni population Ukraine dinañ ko si jàppale. ba tax na nee na idée bi nga xamante ni moom ak objectif bi. Trump am du yaakaar na ni daal Ukraine du si perte nee na bépp capacité boo xamante ni am nañ ko pour arrêter Poutine war nañ ko mën a def pour maanaam arrêter Poutine jox ko waa Ukraine ba pare jox leen garantie sécurité bu doy moom la xam ne moom la déclaré moom Zelensky te moom xam na baax que ni waa Russie ñoom garantie sécurité boobu muy wax waa Russie ànduñu si mooy ndax garantie sécurité mooy jël ay soldats teg ko digganteem ak Russie te déjà Russie ñoom li waral guerre bi yëpp mooy teewaayu bëgg gi mu bëgg dugg si biir OTAN moo waral guerre bi. kon tey bu fekkee ni Russie dafa nangu soldaaru Union européenne yeeg OTAN yi taxaw pour garantie sécurité Ukraine kon day mel na moom dafay bañ sapp nangu muus ndaxte moom teewaayu soldaar Ukraine kii OTAN yi biir Ukraine moo waral guerre bi boobu ba léegi moo tax bi idée boobu ba ko Donald Trump waxee ñoom automatiquement dañu bañ ñoom waa Russie. ba tey bokk na ci information yi raison de course ku nekk xam ne ni Russie fan yëpp mi ngi def avancement ci côté raison de course mais soldats ukrainiens yi ñoom dañu commencé woon doon def contre attaque bëgg def benn offensive mais waa Russie dañ leen delloo ginnaaw. ba tax na tey jii ministre russe de la défense bi moom moo xamle loolu nee na force armée ukrainien yi dañu lancé woon benn contre attaque ci région bu Kursk mais dañ leen mujj delloo ginnaaw. ba tey bokk na ci information ci groupe STM Info International nee na service bi mi ngi préparé pour benn waxtaan ak Russie pour ñu xaatim beneen contrat gazier. na gouvernement bu Serbie formé nañu benn groupe travail pour préparer benn waxtaan ak waa Russie pour ñu am benn accord long terme pour
jënd gaz ba tax na ministère bi yor wàllu énergie ñu naan ko Dubravka Đurović moom xamle na ni nee na lu am important la ñoom ak seeni partenaire pour ñu ñoom ak seen partenaire u Russie pour ñu xamal leen que ni ñoom dañu am priorité pour waa Russie garanti leen sécurité énergétique bu pays bu Serbie. nee na aussi tamit président bu Serbie Aleksandar Vučić moom aussi tamit xamle na ni Serbie parewul nee na pour jënd immédiatement part de Russie ci entreprise NIS maanaam balaay waxtaan yi actuellement nii ñoom waa Serbie ñooy bëgg benn waxtaan ak waa Russie mais am na jënd na ci benn entreprise bi naan NIS pour bañ crise énergétique am biir Serbie kii boobu entreprise gaz boobu kii la américains yi ñoo ko moom nee nañu malgré que ñoo ngi waxtaan ak waa Russie mais mënuñu xaar ba waxtaan yi sotti ñuy soog a mën a utiliser jënd ci Russie mais daal am na benn kiiwu américain bu ñu jot a commencé jënd ci ñoom gaz ba balaay waxtaan yi ñu waxtaan ak Russie di ànd. ba tey bokk na ci information yi moom Zelensky ci interview bi mu doon def tey te siq ak média wu L'Ukraine média dafa xam ne ni bu fekkee ni guerre Ukraine bi jeex na Trump bala maanaam Ukraine mooy premier pays boo xamante ni Trump dina fa ñëw dina jël avion am ñëw biir Ukraine muy loo xamante ni lu symbolique la biir pour waa Ukraine yi loolu mu ngi ko xam ne ci benn longue interview boo xamante ni moom Zelensky mi ngi ko doon seq ak journal bii di Friedman moo ko publier version complète bi nag disponible na ci Libre Ukraine. ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International information bi nga xamante mi ngi doon circuler te man sax jàllale woon naa ko ci benn site bu ma ko jëlee woon que ni Vladimir Poutine dafay dalal Lavrov avant élection yu Allemagne te benn député opposant bu opposant bi ñu naan Rodrigues xamle woon que ni Lavrov dafa war a dem gisee Poutine avant élection yu Allemagne yi ñëw moom opposant wu Lavrov la moom moo ko xamle woon mais porte-parole bu Russie Dmitry Peskov daf ko weddi ni loolu amul benn rencontre boo xamante war na am entre Poutine ak Lavrov mais nag information bi nga xamante ni génnoon na ñu moom daje bi nu war a daje moom Poutine ak Donald Trump Peskov nee na loolu mi ngi en cours de préparation. aussi tamit li nga xamante ne xamle woon na que si député bi li mu xamle woon mooy que ni rencontre Lavrov ak Poutine war na am le 23 février. mais nee na rencontre entre Poutine ak Trump moom prouvé na que nee na mën na nekk mois de mars mais amul benn plan boo xamante ni am na pour le moment moom la déclaré Peskov moom nag mu ngi ko xamle agence presse bu TASS ci réponse boo xamante ni doon na ko amal question ak préparation tel contact. ba tey bokk na ci information yi tey dimanche le 5 janvier ministre Israël bi yor wàllu défense ñu naan ko Israël Gerz dafa accuser Hezbollah que ni ba Hezbollah bu libanais que ni ñoom respecté wuñu accord cessez-le-feu bi nga xamante ni signé woon nañ ko
ndaxte nee na ñoom ba léegi jógeegunu ñoom waa Hezbollah jógeegunu fëlëx bu Litanie si côté sud Liban bi ne bu fekkee ni nee na te loolu ay kilomètres ñoom ak frontière fi mu nekk ak frontière Israël sorewunu te bu fekkee nag ñoom rempli wuñu accord ya nga xamante ni signé woon que ñoom waa Hezbollah ak Israël ñoom waa Israël dinañu agir te bu boobaa dinañu assurer retour bépp sécurité boo xamante ni maanaam dinañ agir pour assurer sécurité population bu Israël loolu la ministre de la défense bi xamle. ba tey bokk na si information yi nee na Marine Le Pen dafa demoon Mayotte dafa benn visite moom ancien président bu rassemblement bu national bu moom Marine Le Pen visite bi nga xamante ni def na ko Mayotte nag le 5 dafa def 2 jours le 5 ba le 6 la si déclaration bi nga xamante ni xamle na ko mooy que ni gouvernement bi dig yi nga xamante ni dig nañ ko waa Mayotte buñ ko fàtte te lu nu war a jëmmal la ndaxte waa Mayotte doon nekk ci ay difficulté yu doy waar ndaxte ku nekk xam ne Mayotte mën nañ wax ni benn région bu France la ndax ñoom amaguñu seen indépendance ba léegi ba tax na dund ba seer na fa trop dund bi seer na fa ndaxte bien vrai que France moo leen colonisé mais prix yi nekk France moo gën a yomb prix yi nekk Mayotte moo tax waa Mayotte ñoom doon xeex pour ñu jox leen seen indépendance. ba tey bëgg na si information yi neenu Alexander Serditsky militaire yooyu nga 150e brigade boobu nga xamante ni français yi ñoom ñoo leen formé woon ñu toll si 1700 soldats ba 2300 soldats neenu brigade boobu Serditsky moom chef bu commandement bu Ukraine joxe neen ndigal que ni nan leen tas renforcer leen maanaam dañ fay indi yeneen brigade renforcer leen ak brigade boobu nga xamante ni wax na ni seen formation dafa des ba te ñu doon wax ni Ukraine dafa si ubbi enquête mais nag ñoom actuellement nii li ñu xamle mooy que ni ñoom waa Ukraine dañu jël yeneen force jaxase leen ak ñooñu pour ñu mën a am dëgërlaay comme seen formation dafa des. ba tey bokk na seen formation neen Autriche 3 mois après échec bi mu am si législative bi moom chancelier bu Autriche ñu naan que Nehamia moom dafa annoncé démission am après bi mu ñàkkee élection législative bi dafa doon jéem a dajale nee na ñi gagné législative bi mooy parti anti immigration maanaam ñi nga xamante ñooy xeex immigration léegi par la suite moom Nehamia moo dafa doon wut benn coalition pour mën a faluwaat mais bi muy wut loolu dafa échec si noonu si leen wax ni dana annoncé démission fii ak prochain jour ndax échec bi nga xamante def na ko si waxtaan bi mu amaloon ak yeneen parti politique yi ndaxte kii gouvernemental régime parlementaire boo amul majorité mënoon doon premier ministre comme Allemagne ak ñooñu ñëpp régime parlementaire ak Angleterre yëpp moom lañ yore léegi régime bu fekkee ne yow ëppoo ay député mën nañ wax ni yow moom bu xalaata nekk premier ministre looloo tax ginnaaw bi mu defee wutee coalition ba sonn amu ko si la mujj a démissionné donc xam naa ni foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba jàmm incha allah di fàttali ndimbal gi nga xamante ni bon daan nañ ko kii chaque mois
mooy que ni jàppale bi ngeen ni jàppale si connexion yi waaw ñoo ngi koy fàttali waa kër gi yëpp ndaxte wax dëgg yàlla dinañu amal solo trop pour connexion ndaxte information moom fu ne nga koy wutee te connexion moom moo koy laaj donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax dina wax ni jàmm ak jàmm suba ak jàmm incha allah.